waxtaan wii nag li ma ci wax lu mu fonk la ngeen jàpp ko bu baax sëriñ Ahmadul Muxtaar nee na mi ngi jiital sant yàlla day julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day sant Xaadimu Rasuul bu baax moom mi nga xam ni taawam bu baax di Cheikh Moustapha moo jëfe ndigal li nga xam ni waxoon na ko muy Sëriñ Tuubaa waxoon sëñ Modou Moustapha ni ko su ngeen fexe ne ba bu yàlla ñëwee dogalam ngeen yóbbu ma Touba te xat damul lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko bu loolu amul lu ngeen am na leen doy kon lii nu am tey nii nu mel tey fii nu àgg tey Cheikh Moustapha moo nu ko defal Xaadimu Rasuul tey jii la àllarba mooy bis bu njëkk ci bisi Serigne Touba yoo xam ne ñu bisi na ko Touba te néewoon na boromam maa ngi lay ñaan nga may ma sama bis bi nga xam ne moom lay dajeek yow muy sama gën ji bis sëñ Touba waxoon loolu boromam maa ngi lay ñaan nga may ma bis bi nga xam ne ci lay dajeek yow mu doon sama ngën ji bis kon Cheikh Moustapha ci xereñam ci njàmbaaram ci aw fitam ci xelam ci la indee Serigne Touba fii ci Touba te xat dëmm dara yëngu kon loolu mi ngi dajee guddi bii di talaata ci guddi bët set tey di àllarba te jot nga yendu fii ci Touba Cheikh Moustapha indi kon loola moo nu indi tey njabootam gi mu fi bàyyi moom Cheikh Moustapha bi mu sumee aw dàllam rëdd jumaa ji ñëpp dañ ne ko lii day xam naa da nga xamul ay weñ ak ciment ak xeer waaye bu doon ab dóor bu doon ngeer la ñuy gajj ca àll ba ñëw di ko làkk sax dana jafe muy leen da ngeen a xamul ki ma ko digal wala xamul leen ki ma ko digal li mu bëgg dana ko am muy Serigne Touba man mii mu ko digal lu ma wax danaa ko def kon sëñ Modou Moustapha bu dee sos moo ko defal sëñ Touba bu dee ay jafe-jafe ba mu fii doon a jóge mu wuutu ko it loolee du yombul jëkk a toog jotaayu Serigne Touba yombul ndax sëñ Touba dafa waxoon ni ab xëyta saati maan ataay fii ma taxaw di jaamu yàlla bu ngeen demee ba gisatu leen ma fi ku fi taxaw wuutu ma fi rek day toll ni man waaye du ma yées kon loola moo indi lii tey nit nag su wootee bés la tax mu di ko woote ñëpp war nañ koo xam Cheikh Moustapha bi muy woote bis bii ki mu ko teg mooy fàttaliku Serigne Touba mooy kan fàttaliku ay jëfam ak meloom ba njabootam gii ñëpp mën a tënku ca loolee kon bés bi bésu fàttaliku la bésu ñaan la bésu siyaarante la ci la Sëñ Touba àggee ci ni nag Cheikh Moustapha wax na ni képp ku fanaan ci guddi bii fii ci dëkk bi bi nga demee ba bët set xamal ne yàgg li buy door a juddu yéen a yem ci ñàkk bakkaar amutoo benn bakkaar kon yàlla wërsëgale na ñun ñii loolu fanaan nañ ci guddi gi bii ci dëkk bi ba bët set kon xam leen ni yéen ñëpp tàggoo nañu bakkaar te duñ ko amati àddina ak àllaaxira ci barke Serigne Touba ñu ñëw nag ci li waral lii li ñu jiital mooy jéggalu leen bu baax seenu jàmbaar yéen taalibe yii seen pasteef seenu takku seenu nangu seenu bëgg lu baax xoolal naaj bii ngeen toog dara waralu ko lu may bëgg liggéeyal Serigne Touba rek dara waralu ko lu may bëgg ngërëmal Serigne Touba rek ay baas waroon na fee ne waaye seet leen ci dara lépp leen sëñ bi digal seen bakkan ngeen ciy teg mooy tax nag li ngeen bëgg da ngeen ko am kenn mënu tee nga am li ngeen bëgg yéen jëfe la gënal sëriñ bi ci nim la ko digalee nga jëfe ko ni il faut nga am li nga bëgg te sëñ Ahmadou Moussa nee na gannaaw bi mu santee njabootu sëriñ Modou Moustapha gépp daal ko ñu sëñ Cheikh Madina ba sëñ Abdourahmane Mbacké moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak sëñ Aliou Mbacké ak ñoom ñëpp seeni rak ak nag sëti sëriñ Modou Moustapha yi nga xam ne tey
Serigne Cheikh Mbacke sa sëñ Moustapha Mohamed moo leen jiite ñoom ñëpp sëñ yi yëpp moo ciy mag waaye wane na ko nag tey mooy généralu kër sëñ Modou Moustapha Cheikh Moustapha Mohamed mooy généralu kër Cheikh Modou Moustapha taxaw na ci taxawaay boo xam ne ci njiite fu sët yi lépp lu war am ci kër gi sëñ Moustapha def na ko bu mat sëkk defin woo xam ne nag yéem na sax ñi nga xam ne ñooy ay wajuram yéem na leen lool ndax nit la ko mat li mu doon nit la ko xam lu mu bëgg nit la koo xam ni lépp loo xam ne jublu na ko ci liggéeyal sëriñ bi dara mënul tee mu def ko nam ko bëgg ana Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamed lépp lu mu jublu ngir liggéeyal sëriñ bi dama ne loola dara mënul tee mu def ko ni mu ko bëgg sëñ Ahmadu nag loolu gis na ko xam Pastef mu leen seere yéen ñii ñëw ci jëmmam ak ndigalam na ngeen xam ni moom Cheikh Moustapha Mohamed li mu bëgg dana ko am addina dana ko am àllaaxira ku ko liggéeyal it dana jëriñ képp ku xëy ngir moom ni mas naa xëy benn bis ngir njabootu sëñ Modou Moustapha waaye maa ngi ko def ci jëwriñu Cheikh Moustapha santal yàlla gërëmal yàlla mi la xiir ca loola dogalal la ko ndax sa bëgg danga ko am addina ak àllaaxira te du am benn gàllam ñun ñëpp nañu ñaan yàlla mu yàggalal nu ko fi te wéralal nu ko te it ak yéeneem ak bëggam yàlla defal ko ni mu ko bëgg suñu ko amee rek te mu yàgg fi rek suñu aaju faj njëriñal doomu aadama yëpp la Cheikh Moustapha kon sëñ Ahmadou Moukhtar a ngi koy sant te di ko gërëm te di ko ñaanal di ko xamal ni lii mu def te jële woon ko ci wàjjuróom wa sëñ Mbacke nee na jëf la joo xam ni mi ngi seerawaat bi moo ko gënal ci màggal bi fexe ba nit ñi fu waay nekk teraanga fekk la fa nga sant bu wér a wér nee na loolu lu ko ëppal solo ci màggal gi loolu la kon yéen ñii mu jox ndigal nag ngeen di ko taxawee xam na ne bu melee nii yéen ñii ko jiite yéen a ko def ñooñu nag ki ci jiitu tey mooy sëñ Bara Lo mooy jariñu liggéey bii nga xam ni sëñ Cheikh sëñ Moustapha jox na ko pour mu mën koo taxawi waxtu wu ne sëñ Bara Lo moomu dafa am ay jawrin yu mu àndal mooy sëñ Mbaye Seck mii taxaw ak sëñ Jasaaka Sarr ak sëriñ Abdou Jamil Ndiaye ak sëriñ Cheikh Kane Dongo ak sëriñ Mouhamadou Ba ak Mamor Diouf ak sëriñ Mokhtar Ndiaye moom sëñ Mbacke Madina mii di wax ak yéen noo àndi liggéey bii di ko defal sëriñ bi ni ko sëriñ bi bëggee ba sax li ngeen ko defee nun de raw na suñu njort sëñ Ahmadou Bassa nee na moom raw na njortam ci rafet ak baax léegi loolu jot kàddu yooyu di ko wax Mbaye Seck mii ni ko li ma leen sante moo di yar bu ngeen am teggin yi taaluba gi Pastef bi ba nga xam ne dafa mel na njabootu sëñ Touba ko toppoon sëñ Touba ci tarbiya moo dir si waat nekk nii topp Cheikh Moustapha ña doon topp sëñ Touba ci tarbiya nañ leen tarbiya woon nañ leen tege woon ci aw yoon ba ku leen gis sa xel dem ci Serigne Touba nee na loola yéen ñii gis na ko ci yéen kon mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal su ngeen delloo na ngeen xam ni bi ngeen fi jóge di dellu na ngeen xam ni seen aajo faju na àddina seen aajo faju na àllaaxira seen bëgg da ngeen ko am àddina da ngeen ko am àllaaxira nee na mi ngi ñaan ci barke Cheikh Moustapha ñun ñii fi daje tey ak ñi nga xam ni gis nañu nu ñëpp nañ fekke waat na gën a sii déwén dara bañ ko gàllankoor dara bañ ko fee jële ci barke Cheikh nee na mi ngi sant nag ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaanal ñëpp lépp nag doy na sëkk sëñ Ahmadou Ba mii taxaw li teraanga yi bari bari lim ci boole moo raw loolu wala mu ne sëñ Bara sëñ Modou Moukhtar nee na alxuraan ji nuy jàng xasida yu nu ko booleel julli ci yonent bi yu nuy def te loolu taxoon bis bi jóg nee na mi ngi la ciy sant mi ngi la ciy gërëm mi ngi la ciy ñaanal nañ ko wax sëñ Moustapha alxuraan ji doy lañ booleeg ñam yi xasida yu bari la ñuy jàng julli ci yonent bi ñu def kuréel boo xam ne loolu mooy seen liggéey ci bis bi kon loola lu rëy ci sëñ bi la nee na loolu moo ko ci gënal sax daanaka ndax loolu la sëñ bi bëggoon yaa ngi ci kayit yi weesu. duñ la gis nañu mën a bind kayit yëpp. dëgg la waaye archive la étape lañ koy def. archive la waaw waaw archive la ku def ne waxtu ne rek day indi ñi indi ñam yi rek moom lay bind indi ko. waaye mbooleem ku bokk ci kuréel bi ñëpp kayit yaa ngi fi mi ngi sëñ bi. daañu dem nag ba génnee ko sax def ko téere ñëpp mën ko am. ñu xam ne ñii ñoo doon liggéey bis bu ne lii lañ doon indi nii la meloon lépp daañu ko def bu soobee yàlla mi ngi ci kayit kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf
yàlla na nu yàlla boole def yéene sunu yéene yi nu am bu nu dongo yi yàlla dafa nu mu àgg yéene yi mooy lan Cheikh Moustapha Mouhamed ñu yàgg fi rek na ko ñëpp ñaan rek su fi yàggee ti wér sunu mooy sunu njëriñ mooy sunu dimbal donc na ko ñëpp sàll ci ñaan gi nag na fi yàgg lool dina wér lool dina yàlla ak wér ko yéene sab sang yow bu ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ lu sab sanga bon day wàññi sas ndoole koo xam ne am na la am say nawle boo ko muñee mu nangu sa cant jox say nawle ngay xoole